lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaï ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24. Abdoulaye Bob Yalmid Nafio. jërëjëf Mekhemen El Hadji Mouhamadou Biteye. yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien. ma ngoog yéenekaay yu bari sax xëyandoo tey wutali assemblée nationale foofee nag Walfadjri Quotidien jiitu na fa di ñu dégtal li nga xamante ne moo mun a indi gatsa maanaam jaamarloo gu métti war naa mun a dox ci diggante nguur geek ku jéeg politique bi yéenekaay bi ne la ko waral mooy nguur gu bees bi Bassirou Diomaye Faye yéene mooy tasar au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental loolee nag la majorité ba ne ca assemblée muy waa Benno Bokk Yaakaar ne duñ ca dal ba tax na ci plénière yi suba incha allah dañ ko waxtaanee bugan gi dañuy jàpp ne nguur gi fi ne dafa jaawaat les priorités yi am na feneen foo xam ñu ngi ciy soxla nguur gi ci jafe-jafe askan wi ñu bëri nelawtuñu ba yandoor ndax ñàkkum kaaraange fat bakkan yi bëri lool mbëkk maa ngi nii mbënd maa ngi yot Sénégal ak yeneen fa la nguur gi waroon a jublu fa lañ ko doon xaare waaye tey ji xaaruñu ko muy tas ay kuréel yoo xamante ne ci jamono ji mënoon nañu jëm ba ca kanam. Le Quotidien yéenekaay. Le Quotidien convocation section extraordinaire ci assemblée nationale bokk na ci jaay doole gañu ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wane ci assemblée nationale bureau assemblée sax ëllëg incha allah lañ leen wóolu bokk na ci njiitu réew mi sàkku ñu tas lii di au conseil des collectivités territoriales conseil économique et social et environnemental yéenekaay bi jox kàddu gi Moustapha Diakhaté ak Alioune Souaré jot nañu amal njàngat ak taxaw seetlu ci doxalinu nguurug Bassirou Diomaye Faye mi jëm ci bëgg a tas assemblée nationale. lu lettre bi bind tey le mandat. le mandat mu ngi ñuy dégtal dissolution tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental ay député yu Benno laaj daal di sampu ndax dañ ko jëfeem déet mu ngi ci yéenekaay bi di le mandat ci xëtam bu njëkk. las yéenekaay. las ne assemblée gàngoog Benno Bokk Yaakaar fippu nañu ci kaw njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye bokk na ci ne duñu nangu mukk leen jaay doole ku leen noot jalgati li nga xamante ne mooy doxalinu assemblée nationale tas yooyu le kuréel yama lim léegi daanaka ànduñ ci jamono ji yéen cabinet lu bëri nag mun naa nuyoo ëllëg ca assemblée nationale. l'info yéenekaay. l'info ne moo xam nga jël au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental ñaari kuréel yi le daanaka ñoom ñooy kenn bëggun ci réew mi ñu bëri jotuñu leen a sopp ndax dañoo gis ne daanaka seen taxawaay demeewul noonu yéen cabinet di l'info nag jox na kàddu gi askan wi ñu ngi ci joxe seen xalaat mu ngi ci l'info. critique yéenekaay. critique Bougane Gueye Dany
juróom-benn ci ñañ ca jot a tudd jot nañ leen a déglu démb ca tribunal bu Pikine waaye nag am nañu retour de parquet jot nañ leen a delloo fale ca commissariat central waaye nag kon kaleen juróom-ñaareel di Fallou Diop mujjee nañ ko teg loxo mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Turbine. Le Soleil yéenekaay. Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci ndox mu sell askan wi mun ko jotee fépp ci réew mi bokk na ci fanweeri dogal yoo xamante ne tukkee na ci ndaje waxtaan googee premier ministre Ousmane Sonko xamle ne financement gàncax xayma toll na ci junni milliards yu toftal juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ngir fexe ba askan wi mun a am ndox mu sell te doy mu ngi ci yéenekaay bi di Le Soleil. 24 yéenekaay. lu aju ci wàllu transport aérien bokk na ci ndax El Malick Ndiaye dina mun a doon ki sauvé Air Sénégal ak jafe-jafe ya muy dund ci jamono ji yéenekaay bi di Dakar Times ne Mimi Touré am na ndombol tànk gu bees takkal nañ ko moom la ñu tàbb bees au représentant bu président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. ñu ñëw ci yor-yor yéenekaay. yor-yor bi mu ngi ñuy dégtal agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle bokk na ci koppar yañ ko xaymal te mu ëpp téeméeri millions yéenekaay bi dikkaat na ci googule agence ak na muy doxee mu ngi ci yor-yor bi. enquête yéenekaay. enquête xëy duñu enquêtal Mouhamadou Biteye loo xamante ne daanaka fës na lool ci askan wi koo gis mu ngi ngàbb téléphone am sëgg ci téléphone am dina jafe lool ngay wax ak moom mu tontu la yéenekaay bi ne fu technologie toll ak téléphone yi daanaka njat nañu askan wi ndax soxla yi demeetul noonu kenn ku nekk daal sa téléphone mooy sa soxla yéenekaay bi di enquête nag moo ci xëy defal enquête gu yaatu fu téléphone toll ak doomi aadama yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan bi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw. Ya Allah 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 Ya Allah.